sidi arde en fof noon ɗum rewri rewɓe gardi hen fof noon ɗum ustori rewɓe wota ngar so tawi gari yo kan madina wota ngar ga kaga worɓe yo gaddor ternde ma walla lacciri ma walla yo ko ñaami ha tawa worɓe e rewɓe mbino getta ga golle ɗe ino ɗen laɓɓinen ɗumen laɓɓinen ɗe to Allah laɓɓingol majji tan ko wota rewɓe ngar yo worɓe ngar gollala koye men ñaama ko Allah ndewen ɗeɗo balɗe ƴettade wadde ɗeɗo balɗe minire ɗum Allah goto fof ñaama ko Allah rokkine fof tawa wona yiide ma rewɓe gadda ngara ine ndefa ɗiɗiɗiɗi yo worɓe ndef ɓe ndeften mo ñaamen koye rewde Allah gonɗen ɗum ɗo wona hunde wonde rewɓe yo kaɗe en hunde nde saabu ɓe kaɗaka so tawi ɓe gadi feere feere so ɓoyi ɓe ceerto e tawi goɗɗum aɗa wota mo tawde haala ceerno kaade ceerno dafa wax ni wona ɗum kon ko heddi kon en jetti Allah gollirɗo en moƴƴere muɗum en jetti Allah e ɗum sen joni sen dottima ndeno en diine men duttana ɗen sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ko laaɓi woto fof yo duttana sunna ko ngannduɗa ko farilla ɗum kay jiida e sunna laɓɓugol gawri ni ɗum wona sunna ko farilla ina so tawi laɓɓani gawri ndina wayno askani ni ɗon tan so ɗon mbawi ƴewto ɗon koye moɗon goto fof ndemowo fof yo lappa e gawri muɗum aska so tawi ine yiiɗi askal muɗum ngal wona askal so tawi wona ɗum woni kon hakkilo hoore muɗum yimɗo fotani waade noon yimɗo fotani loode ha yiya e deftere Allah no Allah wi tawa waɗata no Allah wi ni ina waɗa no fittano mum wima no leydi wi ni neɗɗo ɓurata ko Allah so wuli Allah waɗa no Allah wi dewle meɗen woni hay goto jabbi dewgal muɗum ina waɗe aada e bida mbaɗe dewle monen sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wota hay goto inni ɗi e aada e bida mbaɗe enen innediɗo mawlana sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama jalteɗiɗo aadaji e bidaji bonnuɗi diine moɗon e dow golle puyɗe ɗi mettani woppude sa woppiɗi tan koni ustoji aduna e lakara aduna ma tigi ustata aada fof ustata ko aduna ko adina ustata lakara taw ko usti aduna sa ittiri ɗum ko aduna ma tigi hettoto lakara ma hetto goppe ko ustata aduna usta lakara sa woppi ketta aduna ketta lakara dewle ɗene tinoɗon ɓe noon eddaji neɗɗo so tawi renani edde yo andu dewgal muɗum moƴƴata yimɓe fof to mbawi wonde yo toppiɗo janta e rewɓe he rende eddaji rewɓe ɗaccire eddaji rewɓe ɗe tan lamɗo ɗeɓe ɗo ɗum wayi nde noon eddaji mabɓe edda so tawi renaka e leydi diine renetake hen tan ko rabbi haala kon ko eddi kon ko eɗen jogori ko jiiɗa e ɗum ko mana so Allah hawridini en julde hitande fande ko sappo e joyi safar en dirtini ɗum e oɗo sande wonno bandiraɓe men futankoɓe ko mbi e mbadda hono waalo ngo haɗita ɗum ɗon ko ñinta mawɗo wonande ɓe kamɓe ɓe tanti hen no fewi ɗum noon dirtine men ɓe mbeɗa jo Allah aywa ene daña hen ne kamɓe ne laawol so tawi woni sappo e joyi safar on sagama ɓe tawde certi e waalo ɓe mbawa arde kamɓene inchallahu taala ɗum noon en mbaɗi sappo e joyi safar emin ɗo mbaɗi sappo e joyi safar joni noon en kadi yo ɗeɓɗen ɗo jo jaggowo fof yo ar alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah subhanahu wa ta'ala mbaɗanɗo en e jurumndeeru mum e moƴƴere mum e ɓural mum ngal ɗo geɗal o rewni geɗal ngal o rewni sababuyeji ɗi e ceerno men e seeremɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an ha mbawɗen naftorade ɗum to diine men e to sunniyankagal men e to tijjaniya men en jetti hen Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ñaaguimo e moƴƴere makko e ɓural makko e jurumnderu makko
yo yoɓanen ceerno men e seeremɓe muɗum jobdi moƴƴiri nde o haandi mi to makko bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu barke ceerno men e seeremɓe muɗum. suñu sëriñ Ceerno Ibnu Umar Ceerno ci ndigalu Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee na sant nañu yàlla subhanahu wa ta'ala sant nañu yàlla ci lii mu ñu defal mbaaxam mii nga xam ne defal nañu ko mu di mbaax moo xam ne daf ñuy jëriñ ci suñu diine jëriñ ñu tam ci suñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jëriñ ñu ci suñu tariqa cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu jëriñ ñu tam ci suñu taalube jëriñ ñu tam ak ci suñuy mbir yépp ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxe mbaax mii mu jaarale mbaax bi nag ci ceerno cheikh alxaaju Muhammadu bnu Saïd ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian ci ñoom de la yàlla jaarale mbaax bi jëm ci ñun kon nag sant nañu yàlla bu baax a baax ci mbaax bi nga xam ne yàlla baaxe nañu ko waaye tam di ñaan yàlla tabaraka wa taala moom ceerno cheikh alxaaj Muhammad Saïd radiyallahu taala anhu ak ay sëriñam yàlla na leen yàlla fay mbaax yàlla fay leen yiiw ba nga xam ne moom la leen yelloloo ca moom yàlla dañu yàlla defal ñi ngi ñaan yàlla yàlla na leen yàlla fay mbaax ba nga xam ne moom la leen yelloloo ca moom ci mbaaxam moom yàlla ak ci yërmandeem ak ci ngëneelam yàlla mëtal seeni yéene yi yépp ci ñun ak ci mbooloo mi ak ci taalube Cheikh Tidiane yépp radiyallahu taala anhu ak ci jullit yi yépp yàlla na leen yàlla defal loolu. alhamdulillahi rabbil alamin daaka oone ina wayno ko ñalawma hande o e subaka janngo o woni ko heddi inchallahu taala addi en ko rewde Allah subhanahu wa taala gila garɗen ko heen gonɗen ha yettima ɗo yettiɗo ko heddiɗo e ñalawma hande o e subaka janngo o ɓeydoɗen hesɗitinde pellital e dewe Allah ɗe ko mbaɗannoɗen heen fof gila e janngude alqur'ana ha e wadde dewe Allah goɗɗe ha e janngude salaf sakkiti ko ndeen ɓuri mawnude ko ndeen ɓuri moƴƴude ko ndeen ɓuri heewde baraji tinoɗen e dewal Allah he e ko mbaɗannoɗen e ñalawmaji ɓennuɗi ɗi ko ɓeyden ɗum e fodde seeɗa keddiɗo neena alhamdulillahi rabbil alamina daaka bi nag ñëw nañ ci ba fii mel na ne tey ak ëllëg ci suba rek moo ci des te li ñu fi indi woon nag moo di kat suñu bopp ci jaamu yàlla ak màggal yàlla ak toroxlul yàlla ak sant yàlla jaamu yàlla boobu dalee ko bida xisbu sayfi ak mbooloom xeetu jaamu yàlla yañ fi doon def yépp fekk nag liñ ci yéene mooy màggalee ko yàlla ak jaam santee ko yàlla la ci nekk ci léegi nag bésu tey bi ak ëllëg ci suba moo ci des
kon li ci des ci waxtu néew na lool kon nag lañu nekkoon ci ay jaamu yàlla bi daakaa bi di tàmbale ba bés ni ki tey jaamu yàlla yooyu nañ ko yokku ku nekk la mu doon jàng alquran naka yokku la mu doon jàng ci salaatul faatihi naka yokku la mu doon jàng ci xisbu sayfi naka yokku naka fekkoon ne innamal a'maalu bi xawaatimiha ay jëf ci mujjanti jëf yi fa la mbir yépp nekk tiyaaba yi fa lay gën a bëri ngëneel yi fa lay gën a bëri xéewal yi itam fa lay gën a bëri doonte nag yitte yi àdduna yi bëri na waaye nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax diggante fii ci Daaka bi fii ba ëllëg li ci des ci waxtu nañ ko jeexalee ci ay jaamu yàlla bàyyi xel ci loolu bu baax a baax yokk jaamu yàlla yi gën a farlu ci jaamu yàlla yi gën a taxaw ci jaamu yàlla yi li ñuy soññ ci loolu bu baax a baax di ñaan yàlla nag yàlla na ñu ko yàlla yombalal yàlla na ñu ci yàlla dimbali te yàlla na ñu ci yàlla wottu tiinoɗen kadi e ɗoftagol gollude jamiroje Allah subhanahu wa ta'ala e rentade kaɗe makko beele Allah ina rokka en muraqabatu mo ceerno haani e bato he o neɗɗo o tombodira e Allah subhanahu wa ta'ala e gollude jamiroje Allah o tombodira e makko e woɗɗitade e rentade e woppude kade makko tiinoɗen e ɗum no moƴƴi eɗen gandine kadi ñalawma hande o e janngo subaka so Allah jaɓi inchallahu taala ma en ɓeydo dañde hoɓɓe tawa kadi ko tedduɓe tawa kadi ko joom gueɗe en yettode woɗani Allah hunde fof heɓoto ko e niidi batten haqqille so tawi hoɓɓe ɓe ngari teskanoɗen ɓe gueɗe maɓɓe dokken ɓe hurumaji maɓɓe mbaɗanen ceerno ko yiɗi ko teddinde hoɓɓe makko e rende hurumaji mumen e wallude ɗumen tinnoɗen heen no moƴƴi no feewi no feewi no feewi tinnoɗen e needi he ñalawma hanki o alhamdulillahi rabbil alamin Allah moƴƴini ɗum kono yettode wodani Allah nde wonno needi ko kañum woni fofof kala ɗo ɗum heeɓi tawata ko fofof heeɓima kala hunde heeɓide tawa needi ina usti heen wonko ustanta joomumen hanki dille mbaɗannoɗe ɗe ɗum eɗen poti ɓeydade rentade ɗum eɗen poti ɓeydade woɗɗitade ɗum ɗum ko cheyɗan yiɗi bonnande julɓe ko aduna yiɗi bonnande julɓe so tawi yimɓe ɓe Allah resdi aduna ngari eɓe gandi ko ɓe goni e dow mum ko ɓe ngari ko yiide ko gonɗen e dow mum ko so ɓe ngari ko needi ndi l'islam hato jini ko needi ndi sunna nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam hato jini ko needi ndi tijjaniya hato jini ko ɗum ɓe ngari darde ko ɗum ɓe ngari yiide ko ɗum ɓe ngari yebde e meɗen so tawi ɓe ngari noon eɓe goppi aduna o eɓe ngari ɓe tawti en e ko gonɗen ko enen ne holno fotanta en ha ustiren ɗum tawtude aduna o e ko woni e mum ko iwen e ɗo gonnoɗen ɗo mbasen rokkude needi mbasen deedde wona tedduɓe ina kaala woɗɓe ina kaala to lesto ha donka nodde ko haalete ko ɗum nde yooɗani tinnoɗen ɓeydoɗen wattude hen haqqille wona feloore ko dentingol e ciftingol eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku en siftorde e gollirde ko siftina nee na ginnaaw loolu tam
ñi ngi ñuy dénku ñun ñépp suñu delloo ñun ñépp ku nekk na góorgóorlu ci boppam ci topp ndigalu yàlla yi lépp loo xam ne yàlla digle na ko ñi góorgóorlu di ko topp di ko jëfe waaye tam ñi gën a góorgóorlu ci bàyyi ay ak moytandiku tere yàlla yi itam nee na ñu ñiy dénku di ñu soññu ci lii bu baax a baax a baax a baax topp ndigalu yàlla yi te di ko jëfe ak bàyyi tere yàlla yi te di ko moytandiku bu boobaa ñi mën a am muraqabatu bi nga xam ne moom la Ceerno doon wax ci jotaay bii léegi nit ki mën a bàyyi xel digganteem ak yàlla ci lépp loo xam ne mi ngi koy jëf su bakkanam bëggee jëm foo xam ne du foofu mooy yoon wi fekk xelam ak xolam mën na koo dellusi ba indi ko ci yoon wi ñi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax mi ngi dénku loolu bu baax a baax a baax a baax naka fekkoon ne loolu luy dimbali jaam bi ci sóobu ak dem bi muy dem ci yàlla tabaraka wa taala ñu góorgóorlu di jëfe digalu yàlla yi góorgóorlu di bàyyi tere yàlla yi mi ngi ñaan yàlla nag yàlla ñu ci yàlla dimbali nee na ginnaaw loolu tam alhamdulillahi rabbil alamina ba su démb bi yàlla def na ci sutura def na ci mbaax waaye nag nañ yokka góorgóorlu ci yar waaye tam yokka góorgóorlu ci teggin góorgóorlu ci yar góorgóorlu ci teggin gën a yokka góorgóorlu ci yar gën a yokka góorgóorlu ci teggin naka fekkonte ne ay gan su fekkente ne ñëw nañ fi gan yoo xam ne ñoom la yàlla dogal ñi ŋànk àdduna te suñu ñëwee fii xam nañ ki ñu ñëw ci moom xam nañ tam lañ fiy fekk moo di lislaam ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yar ak teggin ak ay jikko yu rafet lool nañ xam ci ki ñu fi fekk mbooloo mi ñu fekk si fii itam lool nañ xam ci ñoom kon nag ay gan yooyu su fekkente ne ñëw nañ ci ñun lan moo ñuy jaral ñun ñi génn ci melo wa nga xam ne moom lañ ñi yaree woon moom lañ ñi tàggatee woon moom lañ ñi nekkoon dem fekk ci nitu àdduna yi ci seen melo wi nga xam ne noon nañuy teertoo seen gan walla noon nañuy comporté woo nee na loolu dara waruñu koo jaral nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax nee na wax bi nag du yedd waaye moytandikul la ndax nit ñi mën a moytandiku bu baax a baax bàyyi xel ci yar bi nga xam ne moom la yàlla yaree mbooloo mi jaarale ko ci Ceerno ak ay sëriñam ñi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax ku ñuy naw loolu la ñuy nawee ku ñuy bëgg loolu la ñuy bëggee ku ñuy sopputam loolu la ñuy soppee kon nag nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax bàyyi xel ci loolu bu baax a baax nag nee na daaka bi tam alhamdulilahi rabbil alamin bésu tey bi rek moo ci des ak suba amaana nag dinañ am ay gan yoo xam ne ay kilifa nañ ci diine ay kilifa yi diine ay sëriñ yoo xam ne kilifa nañ ci réew mi wala tam yeneen gan yoo xam ne tam ay kilifa yi aada nañ suñu ñëwee suñuy gan nañ ay ganu Ceerno nañ suñuy gan nañ kon nag ñi góorgóorlu yaatal leen jox wàcce leen seen wàccuwaay jox leen seen cër jox leen seen xorma bañ a buuxanteeg ñoom bañ a xatanteeg ñoom bañ a tam ñàkk leen jox seen cër ak seen wàccuwaay naka fekkonte ne nuñ leen yaatalalee ak nuñ leen wàccee seen wàccuwaay ak nuñ leen joxee seeni cër ak nuñ leen teralee loolu
mooy seddal xolu ceerno mooy bégloo ceerno ku nekk ci ñun nag loolu mooy sagoom def loo xam ne dina ci am ngërëmu ceerno am ci mbégtewu ceerno am ci tam lu seddal xolu ceerno loolu tam ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax bàyyi xel ci loolu bu baax a baax dimbalante ci loolu ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñaan yàlla nag lépp nag yàlla nañu ko yàlla yombalal te yàlla nañu ci yàlla dimbali te yàlla nañu ci yàlla wottu. alhamdulillahi rabbil alamin e moƴƴangol allah subhanahu wa ta'ala allah heddani en ɗiɗo batuji ceerno radiyallahu ta'ala anhu e moƴƴangol allah e meɗen allah heddani en ɗiɗo batuji ceerno radiyallahu ta'ala anhu ha joni eɗen keɗo sawtu makko omo haalana en no haalirananno en tawa mo hucciti e meɗen hayso en jiyani zaati o eɗen nana sawtu o kono e nder nangol sawtu he nangol meɗen sawtugol e nder ngol nangol eɗen jiyamo no ɓernde yiirata ni hayso en jiyani e gite eɗen jiya e ɓerɗe bal en jii e gite ni tawde ceerno men ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ene hoccite e meɗen alhamdulillahi rabbil alamin konngudi ɗi eɗi mbaɗi annora kala nde banda fawa yimɓe keɗi ko keɓata heen ko e moƴƴere e ɓeydare ɓe mbawa andude no ɗum foti so tawi noon ko e zamanu ceerno nden haalete no haalirani kiba zamanu meɗen hande o noon so tawi ko nden nde ceerno haalata nde e on zamanu no alhaaliji mbano ko nden haalirani kiba ñalawma hande mo gonɗen o noon e enen no cifori ɗen ni eno alhaali meɗen waylorini kanko ceerno men ceerno ibnu omar o wi alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina o wi en jetti allah e ɗiɗo batuji ceerno radiyallahu ta'ala anhu sabi soko tawi en jooɗima en keɗima batuji ɗi eɗen nana sawtowol makko kanko ceerno radiyallahu ta'ala anhu ko kanko haalata haalaji ɗi eɗi gondi e annoraji haalaji ɗi eɗi gondi e barkeji eɗen nana sawtuwol ngol e noppi meɗen hayso tawi en jiyani jaati makko o kono kam ɓerɗe men ɗe ina jiimo sabi enen fofof ɓerɗe men ɗe ko e makko ngoni kadi ɓerɗe men ɗe ina keɗimo ina nanimo balni eɗen jii jaati makko sabi eɗen jii jaati makko ɗo ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidiane ceerno radiyallahu ta'ala anhu eɗen jiimo ɗon sabi ko kanko woni on o wi noon ɗin ɗon konguɗi en nani ceerno no haaliri ni so tawi koye on zamanu o haalno kaaɗo haala e laaɓal tawanoɓe ñande hen ɓe e kulol maɓɓe Allah e jogagol maɓɓe haaju e diine e jogagol maɓɓe haaju e sunnanelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e jogagol maɓɓe haaju e laawol cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e laaɓal maɓɓe e senaare maɓɓe kamɓe ɓen ɗon tawtoranoɓe ñalawma ɓe o haalatno kaaɗo haala kono noon haɗani ñande hen